salaamaaleykum internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen nag tey ñoo ngi fii ci Géejawaay Wakhinane Nimzatt ci foyer Wakhinane bi ñu fekk si fi nag ndaanaan bu mag seen émission 16 ndaanaan nee naa ko dafa doorati ñu dalalati ndaanaan bu mag nag la ñu fekk fii ci foyer bi macha allah te xam naa ne bu présenté woo nuyoo di ngeen xam ni ndaanaan la dama leen koy faral di wax naan leen 16 ndaanaan bi man ndaanaan rek laa ciy teg te it sama xarit laa ciy teg te ku ma invité rek nit ñi buñ ko gisee dinañ xam ne sama xarit la xam naa di ngeen ne waxati na sama xarit la bu nuyoo yéen di ngeen xam ne dëgg-dëgg kooku sama xarit la muy ndaanaan bu mag nag di Cheikh Mbacké Niass ñu xam ko macha allah mu bay waaram lool nag ci théâtre ba léegi mu nekk président Arcos bu Géejawaay te nee naa nekk président Arcos bu Géejawaay yombul président troupe sax yombul rawatina lu toll ne Arco nga jiite ko kon dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo moom Cheikh Mbacké Niass président Cheikh Mbacké maa ngi lay nuyu. waaw Thiene Thialy Demba Sène maa ngi lay nuyu di nuyu KSTV yëpp di ñu seetaan di leen sant nag waa label bi ndax ñoom dama leen di beral ngërmande beral leen nuyoo lu tax ndax taxawaay bi ñu am ci njabootu théâtre gi beral ci loxo nag Géejawaay nga xam ne presque composant yi ci am solo Géejawaay la ñu dëkk yow mii dëkk Géejawaay bokk Arcos Géejawaay di fierté ci ñun donc yor posture yu bari ci man di sama jabar di sama xarit ba pare jiite dëgër mbusóor yi ne fii. fii comme tey daal dafa leer ne ku fi musóoru sa musóor dëgër. déedéet benn mbusóor yu dëgër yi moom benn la du wadd du weng dañ koy teg bu baax bu jongoma maa ngi lay nuyu bu baax nag. di am mbégte recevoir la fii ci siège Arcos bu Géejawaay Wakhinane Nimzatt fii ci foyer bi nga xam ni jàpp naa ni teraanga ju ma nit di defal rek bëgg mu gis ko yëg ko fii nga may fekk ci sama biir nit ñi defal ma ko te yow loolu nga xam moo tax loo may def fii nga may fekk di ma bette ak xéewal donc maa ngi lay nuyu di am mbégte lépp Cheikh ak yow waxtaan ci projet yi ñu passé ak yi ñu dégmal yi si kanam jërëjëfati mu wax ko nag nee na mi ngi gërëm télé bi ndax wax dëgg yàlla ni ñuy taxawee ci théâtre ku xam suñu njiit di DG xam nañ ne miinul théâtre bu baax mais tey su demee ba intéressé wu ci théâtre bëgg ko ba fu ma ne dañuy dem mu bàyyi ñu dem dama ciy gërëm DJ bu baax a baax ndax fu ma ko woo ci théâtre day bàyyi léppam ñëw gunge ma jàppale ma ci loolu ndax xam na ne man ku may jàppale rek ci théâtre rek nga ma mën a jàppale mu saf ma comme ni nga ko waxee léegi président suñu bëggoon xam kan mooy président Cheikh Mbacké Niass fan la jaar fan mooy jaar-jaaram ana lan nga nuy wax. waaw président Cheikh Mbacké Niass taalibe la rek jaar baar bi nag c'est pas extraordinaire parce que comme fi artistes yëpp jaar rek fi laa jaar donc dooree ci mouvement nawetaan yi théâtre compétition nawetaan yi def ko méngoo jamono yi méngoo donc dem fa daan seetaan gars yi jógee méngoo dem jamono 2 ñëw fi pour mu gaaw bi mu ñëwee jamono 2 nag fi laa dëgg nag fi laa commencé am rôle nag commencé yéeg ci scène donc ànd ceeg ñoom Leyti Fall ñoom Ibrahima Diop ñoom Ndeye Ndiaye donc concert googu ñoom Tafa Ngom ak sama grand yooyu nga xam ni ñoom ñoo ma dalal fii ci Géejawaay ba tey ma mel ni ku juddoo Géejawaay nga xam ni lépp lu ma am rek fii laa ko amee ci wàllu théâtre Géejawaay dafa sama carrière théâtre yi ma ci gën a marqué Géejawaay la ma dalee raison pour laquelle moo tax ndombay tànk yeeg poste de responsabilité yi mi fi am yëpp Géejawaay laa ko am foofu daal en gros pour gaawal foofu mooy jaar-jaar bi quoi comme lu bari du fi xaj ci émission bi. lu bari du fi xaj waaye bëggoon nañ xamit ndax ni nga ko defee noonu la ci jaar-jaar ci résumé rek tey fan nga juddoo ndax da nga ne lépp Géejawaay la dafa mel ni da nga juddoo Géejawaay kon juddoo woo Géejawaay. non juddoowuma Géejawaay nag Géejawaay dama fee ñëw mais ñëw naa fi bu yàgg ndax bi ma fi ñëw booba yaakaar naa ne troupe yu bare amuñu fi parce que ñun jamono 2 moo ñu fi indi woon Pape Modou Diouf ma koy nuyu au passage di ko sant di ko gërëm moom la ñu joxoon mouvement côté volet culturel bi mu fekk ñu kër Samba woon maa ngi nuyu suñu papa Samba woon parce que moom moo ñu yoroon ca CFA donc doon ñu tàggat ci këram
ñu fekk ñu fa layti wooñu nañu vraiment Pape Modou daf ma convier benn liggéey donc comme ASC yi ñu yàgg a dem rek ren Pape Modou lañ bëgg a jàppale parce que dañ daan toog foofu di répéter mais ku am ku ñu war a jàppale rek da ngay ñëw foofu turu bi ne ah ren de bëgg naa ñu dem Gunaas wala ñu dem Walidaan noonu lañ ko defee Walidaan Gunaas def ko Ceddo def ko Jàmbaar wax dëgg yàlla compétition yu bari ñu jël ci ay coupe yu bari nag donc bi mu ko defee noonu ñun itam bi ñu ñëwee daal di koy jàppale affaire yi di dem ba Kakatar juddu fi donc ñu def fi li ñu fiy def parce que fii nee ñu initié Kakatar mi ngi juddoo ci turu bu jamono 2 boobu nga xam ne jël na zonal départemental dem national fële fa lañ xamanteeg sax Assane Traoré Diourbel donc ñu jël fa 2e xaw ma 3e daal en tout cas jàppatuma au justement ci côté yooyu la daal waaw. comme fi nga dooree foofu la sa cosaan bi nga xam ne nag fa nga juddoo dëgg. waaw man nag maa ngi juddoo Touba waaw Touba laa juddoo fële sama lépp nekk ma jógee Touba ñëw ñëwoon Pikine nekk ñetti mbaar benn paa bu ma doon jàngal menuisier bu ñuy wax góor gi Mbenk maa ngi koy nuyu di nuyu famille yëpp di nuyu aada doomam di nuyu alaaji ak ñëpp njaboot gi yëpp maa ngi leen di nuyu donc ñoom ñoo ma dimbali ci yu bari parce que sama papa dafa teel a tuxu Touba parce que ay 93 la fi jógewaat nag dem daal di dellu nag mu delloo donc ñu nekk fa mu bàyyi ma góor gi nag yoru ma yiir ma xam nga yërëm ma jàppale ma ci yu bari ba tey ma mën a continuer boole menuisier bi defaale sama art ci noonu nag ci laa demee Kër Samba woon après. am nga métier. ah bien sûr menuisier profession menuisier la ñu bari nag xamuñu ko ndax théâtre moom lu mu fekk ci yow donc da koy nëbb quoi waaw loolu la. léegi nag ci noonu ci la troupe bu CFA kon su ma la déggee après troupe bi Kakatar yéen yow ak ñoom layti yéen a bokkoon troupe. bien sûr ñoo membre fondateur la bu Kakatar bu Kakatar la après nag ci la ñu jógee Kakatar. donc ma jógewaat fi demaat Caaroy GAT ñu organiser waat fa troupe bu ñuy wax dëgg ji nekkaat fa nag boobu ñoom ñu nekk fii après ñun ñu replier waat delluwaat Pikine di liggéey après nag Géejawaay li mu fi dugalaat Pa El Hadj Ba ndem si yàlla si El Hadj Ba yàlla na ko yàlla yërëm te yeexee moo mu fi dugalaat jox ma ay poste responsable téye ma fi damaa gis rek daal di may fal adjoint Modou Gueye maa ngi koy nuyu mi ngi Italie léegi maa ngi koy nuyu bu baax daane ma kii moo fi jiitu mais yow laa bëgg a toftal ci sa ginnaaw loolu nag ci laa toogee Géejawaay nag définitivement dematuma Pikine di liggéey dara sama activité yëpp nekk Géejawaay ba ci noonu yii di ñëw ba tey ñu yegg si fii ci présidence bi. macha allah tey nag wax nga ko fi nga jaar ba nga yegg si fii mais ki la njëkk jàpp ci loxo xool la ne la da nga war a def théâtre da nga war a ñëw compétir nawetaan kan la. kooku moom Tuuti Sarr la. Tuuti Sarr sama benn jigéen bu ñuy wax Tuuti Sarr wax naa ko fu ne moom ak Laay Samb ak Moussa Sène ak ndem si yàlla Malick Seck sama xarit ba ñoom wax dëgg yàlla parce que dama leen daan fréquenter nekk ci seen biir. ñooñu daal wax dëgg yàlla ñoo ma motiver xam nga ñoom ay artiste lañ xool ma rek xam ni wax dëgg yàlla am na talent bu nekk ci man ñu ne ma yow daal foog nga rejoindre groupe bi sonn ci nag presque topp nañ ma 2 ans yoo xam ni dañ naan ma ñëwal ñu dem bu dañ koo bañ ba. jël ma avant ma bokk sélectionné nañ ma boobu nag fecc laa gën a mën sélectionné nañ ma ci seen benn kiiwu bale ci la ma layti sax njëkk a sélectionné parce que gars yi ñoo ne ko kii ku mën a fecc la Cheikh Mbacke ku mën a fecc la tombanteeg benn artiste am gàllankoor mu jox ma note yi ma jàpp ko maa ngi njëkk a joué fële ci ginnaaw raay ci mairie bi fa laa njëkk a joué sama spectacle bi ma njëkk a def ci scène foofu laa ko defee. macha allah foofu nga ko njëkk a defee fecc moo la yóbbu muy raam na nga nekk ci théâtre ba mu yàgg wax nga menuisier mais yow décoration ku ko mën. waaw dëgg la de. wax nga dëgg fàtte nga ko de. xam nga de waaw décoration mariage ak yooyu tamit ku ko mën laa ndax Jóob décor sama xarit di sama doomu ndey di sama genn wàll moom daan décorer ci mariage yi daan dem ravin fépp foo gis ci Sénégal daanañ génn sax ci décorer ji. moo ma jàngal métier ba ma mën tamit ma ber sama daayira bopp tuddee ko Jom Décor man ak Njool sama xarit boobu mi ngi Italie léegi maa ngi koy nuyu donc ñuy dem tamit décoration moom itam théâtre bi ñëwaat ne ko fuufaat jëlaat ko daal di koy tegaat na leen waaw théâtre li ma def rëy na. waaw théâtre moom dalaa poñe ñu gis ne bu njëkk koo leen décorer sax da ngeen di créer benn fecc benn way dugal ko mu nekkoon loo xam ne dafa extraordinaire gars yi dañ leen doon bàyyi xel dañ leen ci bëggoon torop. waaw xam nga nag biñ ñëwee ñëpp doon décorer. ñu ne ñun comme ay artistes lañ dañuy créer différence loolu sax dañ ci daan waxaale
fecc boobu dañ ci daan waxaale bu marié bi ñëwee ñu def ay chorégraphie xam nga def ay danse affaire yooyu def leneen daal loo xam ni amul woon ci décoration ak ay gilet ay cravate affaire yooyu noonu quoi parce que boobu gars yi daaw ñu ko def te ay complexe la ñu woon ñun nag ñu créé ay booy dugal marié bi hôtesse yi ni ñuy duggee affaire yooyu yëpp ay création yoo xam ne daal boo jëlee ñeneen doo ko gis ci ñoom loolu moo taxoon donc ñiy marié taamu woon ñu quoi. ci noonu nag ngay raam nag ba yegg si tey nekk président laataa ngay doon président aussi tamit gis nañ la ci téléfilm yi ndax du théâtre sur scène kese nga mëne téléfilm yi da nga ci doon génn ndànk-ndànk di ci feeñ ba benn instant nga nekk ak Pikini production liggéeyandoo ak ñoom ba mujjee nga liggéey Abou Bilal def nga ko foofu ak ñoom def nga foofu daal yu bëri yow ak waa Pikini contrat la woon seen diggante wala Pikini la doon soxla rek ñëw jël la. waaw xam nga Pikini nag sama kër la. ndax bi ma fay ñëw donc daanaka boobu Alioune Ndiaye dafay doog a jóge toujours TFM ñëw bari yëfi boppam di nit ku gëm bokkam nag maa ngi koy nuyu au passage di ko remercier parce que moom ku ko xam ni bari na ay artistes yoo xam ni da koy jëlee Arcos Guédiawaye di leen boole ci ay téléfilm mënuma koo lim bari na Moussa Dieng grand-père Aïda Ndiaye Fat moom bu boo ko dee topp du bari confiance bi mu am ci Arcos Guédiawaye te à tout moment da koy renouveler maa ngi ko ciy remercier bu baax ba pare financièrement fu ma toll su ma taggatémbee dama koy woo rek mu yëkkati alal ju bari jox ma loolu tamit wax dëgg yàlla war naa ko cee gërëm quoi ci noonu ci la ñu initier Abou Bilal Madior nag wax dëgg yàlla sama dugg Pikine sama buntu Pikine moom la Madior bu Tëngéej Madior benn bu fii Pikine Agicap quoi Madior Diouf waaw moo ko Madior Ndiaye boog di mooy moom moo booleeg Alioune Ndiaye ma ñëw fa nag donc def première saison Abou Bilal donc bi ñu jógee Abou Bilal def deuxième saison ba boobu Alioune nag jàpp ma wax dëgg yàlla parce que li tax mu jàpp fa it sonalu ma ko woon ci dara parce que boobu day doog a door amul woon xaalis amul woon dara ma ñemee ñëw engagé wu ci produit wu mel noonu exposé sama bopp pour que buur maison bi mën a jëm kanam quoi donc ba tey bu ma gisee Pikini toll fi mu toll dama naan man contribuer naa ci Pikini production loolu moo tax fu ma wooyee Alioune Ndiaye nag loolu la xam moo tax damay jël du ma tàng xamul benn yoon quoi et puis maa ngi ñaan ñoom itam seen liggéey yokk produit yi gën a mag Sénégal ñu def ko quoi parce que man ñoom laa gën a faral naa ñëpp mais Pikini laa gën a faral waaw. macha allah yow ñëpp daal nga faral ndax artiste nga nekkal nga fi ñëpp ku ñëw rek da ngay liggéeyandoo ak ñoom waaye Pikini yàlla daf la boole ñoom bi ñuy door nga tàmbali mu leer tey sa liggéey ak moom wax nga ko nag soo ko soxlaa danga koy woo bu la soxlaa de mais seen contrat dafa jeex wala lan moo tax gisatuñu Cheikh Mbacké Pikini. non jeexul xam nga nag Alioune nit ku am xam-xam la ku yàlla baaxal la. teraanga ji ma deful man bu ma doyul dara dootuma dal doy te lay nekk Pikini yëpp am na ci loo xam ne du sama cër wax dëgg yàlla cëru ñeneen la mun ma nekk Pikini rek di def lépp donc am na ci ñeneen ñoo xam ni ña nga fa nit ñu am talent wax dëgg yàlla muy def loolu di ko dalee Madior ak Dior bés dikkoon ba ci xam nga yii famille sénégalais muy def ay produits yoo xam ni wax dëgg yàlla boo gisee ni mu ko tàmmee da ngay xam ni wax dëgg yàlla lii kenn mënu ci wax dara parce que casting bi baax na jaar na yoon wax dëgg yàlla manqué wu ma ci te moom ñi ngi nekk di préparer yeneen yoo xam ni ñun ak moom yoo xam ni wax dëgg yàlla sentir nañu te di incha allah ñu ngi koy def te it considéré nañu parce que lu muy def dinañu yëkkati téléphone nañu frère ñoon kat nii la ñu bëgg a def nii la ñu bëgg a def te loolu bu fekkoon contrat moo dox suma digganteeg moom rek du ko def parce que bu jeexee rek jeex na quoi te sama contrat ak moom jeexul na nga jàpp ni daal man Pikini conseiller laa fa en tant que directeur général bi man maay adjoint. kon loolu leer na ci ñi doon wax rumeur yi ma doon dégg Cheikh Mbacké gisatuñu ko Pikini lan moo xew kon leer na ne moom Pikini la bokk liggéey nag day tollu moment boo xam ne day yéeg day wàcc comme Alioune mi ngi ci te Cheikh it mi ngi ci affaire yi comme jaajëf nga ñëw nag tey doon président Arcos bu Guédiawaye ndax yomb na ak fan nga jaar ak naka nga xeexee wala nga liggéeyee du ma ni xeex dama naan naka nga liggéeyee ba egsi tey ba nekk président Arcos bu Guédiawaye ndax yomb. waaw loolu nag dama ciy gërëm ñi nga xam ni ñoo ma teete njëkkee ci Moustapha Ngom sama mag wax naa à l'époque sama jaar-jaar dugg si fii ñoom ci seen loxo la tàbbi si ci loxo Ibrahima Fall nga xam ni moom mooy président sortant bi fi jaar di sama mag passation de service bi fii ñu taxawee la fi lañ ko defee mu wax ci wax ju daw yaram joo xam ni su ma koy fàttali ba léegi sama yaram dafay daw ndax ni ma wegee ak ni ma respecté ba jusqu'à présent nii donc nga xam ni bëggul dara lu ma metti di ma jàppale ba fii ñu toll nii bu
ñooñu bu ñu ma formé jox ma arcos bi defar ko ba mu baax ñu jox ma arcos bi man su ma ñëwee du ma sonn damay eggale rek. seet naa li ñu fi bàyyi woon loolu laa ñëw rek daal di koy fas yéene yeggale quoi ñoo ma yombal mbir yi parce que yombal nañ ma sama digganteeg le président national Pape Faye yombal nañ ma sama digganteeg yeneen président yi ma wër yëpp ba tey ji ñu mën a séqin wu rafet mën a doxale wu rafet quoi moo tax bi ñu ñëwee premier objectif bi ñu njëkk a fixé mooy dañu fi fekk benn pièce bu ñu naan Njagamaar suñu yéene ci Njagamaar comme man maa doon metteur en scène bi xam naa pièce bi potentiel yi ci nekk moo taxoon ma ni premier objectif bi muy njëkk a fixé mooy gannaaw ba ma fexee ñu xam ñu gën a xamaat arcosu Guédiawaye damay def tournée nationale ma initié tournée nationale mu yomb nag wax dëgg yàlla mu yomb lool ci démarche artistes yi mais jafe lool ci démarche administrativement parce que su ma nee la Guédiawaye ba Guédiawaye tëggum dënd kenn moom fi jàppale wax naa ko fa Moodu Mamoun Ngom dañ koy sant di ko gërëm parce que moom wax dëgg yàlla bi mu méttee dafa yëkkati alal ju bari daal di ma am rakk sama recevoir ma kër ma wax mu ne ma non yow amul protocole moom moo ma tegtal ba di ma naan ma defal nii ba mu ñëw mu wàcc ak tànkam jël si ma fi mu nekk daal di may dugal ci saalam te boolewuma kenn ak kilifa gu mu doon kooku tamit maa ngi koy remercier bu baax au passage di ko sant di ko gërëm donc ci noonu dajale daal sumu weccet ba te ak Serigne Fallou Ndiaye tamit Serigne Fallou Ndiaye Rahman yëkkati alal ju bari moom itam jox ñu loolu daal lañ déparé ak sunu taaba rek mooy ñu am yow ma sonal la ci ndox ñi kenn ku ci nekk ñëw daal di indi xaalisam donc ñu tourné nag difficilement parce que ministère ba jusqu'à présent nii ñëwaguñu ba tey rek maa ngi koy wax depuis première édition wu Guédiawaye ministère de la culture jàpp ci ba ñu ngi nii sunu amoon nañu benn festival boo xam ne benn la woon ñu envoyé ko courrier ministère jàpp ci lettre de accusé de réception yaa ngi ak man ñu envoyé waat leen Njagamaar Tour dem nañu ba ñëw ministère jàpp ci ñu ñëwaat tey ñu ngi nii jëm festival le mois de décembre ministère waxagul dara vraiment nag xamuñu nag lan moo dox diggante ministère de la culture ak ARCOS bu Guédiawaye parce que ARCOS yi ñu wër yëpp ministère jàppale nañu leen da leen di jàppale léegi nag ñun dañuy interpeller ministre bi direct mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk sunu làmmiñ nag ñoo ko moom ñi ngi koy xaar ci tournée Njagamaar bi parce que lépp nañu ay xaalisu jàmbur dem defi tournée Njagamaar parce que xaalis bi ñu yoroon mënul woon matewul woon tournée bi dem nañu Kébémer dem Fatick dem comment dirais-je dem Tamba ak leneen ak yeneen yu ñu dem xam nga ni yooyu caaxaan yóbbuwu la ci comprendre li ma la léegi nag li ñuy ñaan mooy budget bi nga xam ne ministre bi joxe na ordonné nañ ñu jox budget bi ñu ngi ñaan ñu jox ñu xaalis bi ñu mën a jël xaalis boobu delloo seeni borom te festival bi nga xam ne au mois de décembre lañ ko jàpp ñu ñëw ci en tout cas li ñuy nuru daal di ko ŋuñtu dafa mel ni banlieue bi moom rawatina ARCOS bu Guédiawaye surtout waa Guédiawaye dañ leen a xawal léger ci ministère bi loolu nag bëgguñu mu jëm kaw parce que moment bi ñu toll sax du moment bu baax que ñu toll di xiiroo ak ŋaayoo je pense que ñoom donc xam nañu fi ñu jëm bu baax a baax kon moment bii ni du moment boo xam ni ay artistes dañ ci war a toog di ŋaaññi ministère bi du dëgg te ñoom moom Aliou Sow ñëpp dañoo am ci moom yaakaar jooju waa Guédiawaye am ci moom bu mu ko tas ñu ngi koy interpeller nag directement. loolu leer na ministre bi la waxal direct ministre bi dafa war a na wuyu nag wax dëgg yàlla mooy dëgg nag mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk tey ngeen di waaj festival wax nga ko ci say biir wax décembre la kañ. incha allah le 24-25 décembre incha allah fii ci foyer bu Waxinaan bu Guédiawaye. waaye laata festival bi da ngeen di la def lancement bi muy sabar boo xam ne tàndbeer la boo xam ne gu rëy macha allah nee nan ngeen wootee tàndbeer bi ndax tàndbeer bi dégg naa cosaan ngeen ci woote tànd sabaru démb. waaw démb wees na waaye lu mat a fàttaliku te démb tax ñu naan tey te itam lu tax tàndbeeru démb mooy yow gis nga peccin mi léegi fecc bi léegi amatul kiwisaar xale yi mënatuñoo woddu mënatuñoo mbusóoru mënatuñoo def dara. yu gàtt la ñuy sol yu yiwadi di ko fecc te sabar bu njëkk kilifa yi sax dañ daan seetaan si sabar parce que amul sàgganu parce que Youssou Ndour waxoon na ko ci waayam mo fecc sabar génn say cër loolu daal jaaduwul xam nga li ma la waxoon na ko loolu nag lañ bëgg indaale sabaru démb nag
indi modèle démb la na mag ñi daan solo ci super tian ci ballarge nañ daan solo ci bikiti mbagg yeeg ci mbusóor yeeg yooyu nañ daan solo ci lépp rendre hommage vraiment sunu ay yaay ñoom itam wax dëgg yàlla war ak fii dëkk bi toll ñu stressé toog ci biir kër yi ñu fàttali leen sabar googu dañ leen bëgg a génne kenn ku ci nekk fàttali na nga daan feccee wax dëgg vers les années 60 ba ni gu mu wàcc di muy wàcc méngale koog tey nag bu ko defee sabar bi daal dafay nekk sous forme de sensibilisation pour ñi nga xam ni ñoo war a ñëw. di soññaat autorité locale yi nga xam ne ñoo nekk biir Guédiawaye di ci jiital le maire Ahmed Aïdara ceetaan gi ëpp na tekkaareel gi ëpp na Racine Talla mi nga xam ni moo responsable am ci directeur foyer bii ci la nekk parce que moom ci commune am lañ nekk moom itam ñu ngi koy soññaat di ko woo bind na plusieurs fois bi ma toogee ba léegi amul benn événement bu mës a am te binduma ko waaw amul loolu lu mës a xew rek bind naa ko waaw te le 27 mars ñëw na yónnee na donc def na ci dooleem mais yeneen yi jàll yëpp gisuñu ko dégguñu ko j'espère que dinañu dégg te dina intervenir festival bi daal comme commune am la ñu nekk bëgg nañu wax dëgg yàlla mu ñëw teew ci bu baax a baax di nuyu le maire Aliou Sall nag wax dëgg yàlla moom mi nga xam ni donc dalinkoor gi di jàmbaar di sama xarit nga xam ni moom ci titelem dama cee amee lu ne mu yëkkati xaalis bu bare jox ma ba sama digganteek moom li ci xew ci ba ren parewu festival bi Aliou Sall la loolu moom ñëpp xam nañ ko moom mu def ci lu am solo nag ñu fekk ko Fatick mu yëkkati alal ju bari moom itam yombal sunu tournée bi di woo autorités yi ci des yëpp commune Ndiarème Limamoulaye Gounass xam nga di woo tamit Mayakor moom itam bu fi ñëwitit ñi fi ne nañu ne leen jox ordre ñuy mën di jàpp ci Arcos Guédiawaye Lat Diop vraiment je suis désolé waaw parce que mënuma comprendre nit ku toll ni Lat Diop nekk directeur LONASE ñu bind ko plus de 3 lettres bi Arcos amee ba léegi intervenirul dafay mel ni artistes comédiens yi daal moom bokkul ci bilan moom Lat Diop te dëkk Guédiawaye di sagu Guédiawaye ñun de wax dëgg yàlla sentiruñu sax sa nekk autorité biir Guédiawaye sentiruñu sax sa nekk autorité biir Guédiawaye nekk nga fi LONASE ba jóge fi amaloo ñu njëriñ amaloo ñu benn njëriñ parce que amoo benn intervention boo xam ni def nga ko ci Arcos bu Guédiawaye ñetti lettre buur géwal mi ngi may dégg KS laay waxee maa ko woo demaat LONASE mu ne ma ngir yàlla bindaatal lettre mu bindaat lettre yóbbu ba jusqu'à présent ba fii ñu koy waxee bañ folli ko amul léegi nag dem na sport xam naa day gën a sax am lay waaw mais autorités yu mel noonu daal genre defin woowu vraiment je suis désolé teg leen ko ci suuf ndax artistes comédiens yi ci réew mi lañ bokk di leen wax ni tam ñun itam comme considéré wuñu ñi ngi ak suñuy parrainage teg Arcos Guédiawaye ñi ngi ak parrainage am teg waaw ku ñu considéré la ku ñu considéré wul nag ñun ku ñu làmb it daj ñu làmb daj ñu suñu bopp waaw léegi daal donc fii ci Guédiawaye daal tere nañ bépp artiste comédien muy topp ci ginnaaw autorité di ko lëmbalal ndax xëy na loolu moo tax respecté wuñu faale wuñu sax maa ngi lancé un appel solennellement képp kuy artiste comédien yi nga nekk fi di dégg sama kàddu am leen fulla am fayda occupé leen première place yi bu leen nangoote fenn ñuy def costume cravate nekk ci ginnaaw ngeen di dem di lëmbal wala bu ngeen koy def ngeen di ko def dignement ñu del fay li ko jar ngeen koy def bu ngeen paree ngeen dellu seen place ngeen toog seen place il est temps que ñu def démonstration de force commencé ko fii ci Arcos fii ci département de Guédiawaye def ko benn démonstration de force nationale Cheikh Mbacké président Guédiawaye mu ngi koy lancé un appel bëgg considération nag sur le plan national et international seen Thialy Demba Sène je vous remercie maa ngi lay sant di la gërëm merci beaucoup. fi mu tëjee am solo lool wax dëgg yàlla ndax Guédiawaye autorités yi mënuñu fi nekk bëri fi waaye Guédiawaye artistes yi bu ñu soxlee comédiens yi sax laay wax théâtre famille théâtre bu ñu soxlawee duñ ci gis seen bopp man dama naan rafetlu ma ko Lat Diop nag man xaw ma ba muy toog ba nu muy toogee kan la amal njëriñ Lat Diop wax dëgg yàlla ku ko fi bind fii Guédiawaye du la tontu du la wuyu du la bàyyi xel te rafetul da ngeen a war di geestu di wuyu nit ñi yow Lat Diop nit ñi yow la ñuy waxal xëy na nag léegi moom comme ni ko président waxee yaa nga sport amalatoo doo amalati famille théâtre njëriñ kon nag geestu leen ñu mbëri sax bu ñu soxlawee dañuy gis ñi ne fii dañ leen di jàppale jënd leen ay t-shirt gunge leen monter théâtre day liggéey de te li muy def fii ci commune bii
kenn mënu ko fee def tey théâtre buñ ko bu Arcos bu géej waaye génne ñu invité ko mu dem festivalu Tëngéej bee su demee buñ ko laajee fan la nekk Arcos bu géej waaye la ñuy wax fan la nekk Wakhinane Nimzatt la ñuy wax bët bu génnee fan la nekk Wakhinane Nimzatt la ñuy wax kon dama ne géejawaay gii da ngeen ñoo war a jàppale teete ñu may ñu doole moo rafet kon dama ne géejawaay gii da ngeen ñoo war a jàppale teete ñu may ñu doole moo rafet kontaan lañ doon am ak mbégte dalal suñu président bi nga xam ne moo di Cheikh Mbacké Niass macha allah liggéey bi rafet na tubaar fakàlla gis nañ ko fi nga dooree tamit riis na macha allah kon saison ndaanaan daal yéen ñi seetaan leer na leen ne ndaanaan dëgg moo ci toog ndaanaan dëgg moom lañ dalal biñ ko toogee fi ñu di ko ñaan rek mu eggalee ak sagoom macha allah noonu laay nuyoo nag képp koo xam ne yaa ngi biir Arcos bu Guédiawaye jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy vice présidente bi di Fatma Mboup sama xarit man ak moom petit la ba grand comme yàgg nañu duñu tey kon Fatma Mboup maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di ziar aussi tamit bu baax a baax Jabaay Jaw mi nga xam ne moo Tafa Seck ñoom ñoo nekk ci lii bi di diriger répétition yi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Moustapha Seck di kontaan doon am mbégte rek dalal leen di jégoo jaajëfal naa la jaajëfalati naa la wax dëgg yàlla fu ma la woo nga wuyu fu mu ne lay ànd ak yow di jégoo liggéey bi rafet na tubaar fakal la ñëpp a ngi lay sant ñëpp a ngi lay gërëm sa liggéey sa pasteefu sa sawar sa yaru kon di jégoo jàmm rek ngay am yàlla na sa jàmm yàgg waaw koy di jégoo ngoog sama xarit bi wuy ma tey lu fi jaar di jégoo laa ko may moom laay lëmb-lëmbee di jégoo nañ àndandoo teg émission bi nee naa kàpp man